Ahmadou Bamba kenn la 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 Samil alim min ash-shaytani rajim bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ci gox yi fasantikoo yi, seen soppe imam Fadil Gueye moo leen di nuyu ci jataay bi mbaaxoo ànd ak yéen ci ndimbalug waa Kennal TV si Ahmad Bamba ci njiital sunu jëwriñ ki ñëpp xame ko ci nangoo sonn ci liggéeyal Seexul Xadim waaye ci xalaat, ci finance ak ci physique lépp mu boole ko ngir yëngul ko Xaadimal Mustafa radiyallahu anhu wa arda. Sëriñ Tuubaa mi waxoon ni nag ñii njëkkante aka buuxante ngir liggéeyal ma rek seeni fay ëllëg ay këri aljanna lay doon. inna allazina saaraxu li xidmati falahum diyaara wastal janna. kon ñoom ci xidma googu la nu ne, ñun tamit ñu bëgg a dugg ci xidma googu ànd ko ñoom muy liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam. mel na ni tey kon jataay bi baaxoo am ci ulaika al qawmu la yusqa jalisuhumu is yaksibuuna al muridina saadaati. jataayu góor yàlla yooyee nga xamante ni képp kuy fréquenté wu ca ñoom ak texee di du am cër ci yow ci wàlla, ndax dañuy fàggul seeni taalibe ak texe. tey ñoom ci ànd ak benn góor yàlla ci xawmu yi ku ñuy wax Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Seydina Ibrahim ndax lan ñu tànn ko tey ci ulaika al qawmu? ndax waajtaayu bis bu màgg bi di tabaski. kon munta ñàkk kuy wax ci tabaski danga jaar ci Ibrahim alayhi salaam mi yàlla ni woon sama xarit la wa taqasa allahu Ibrahima qalila muy qalilullah. foofu nag ci la ni dugge ci man huwa Ibrahim. kan mooy Ibrahim? ñu ne Ibrahim ibnu Tariq ibnu Naxuur ibnu Saruq ibnu Qalih ibnu Abir ibnu Salih ibnu Arfaqis ibnu Sam ibnu Nuux alayhi salaam. kon Ibrahim sëtu yonent yàlla Nuuxin la alayhi salaam. ki ko meññi mooy Athara, ndax alquran nee na wa id qaala Ibrahimu li abihi Athara atattaqisu asnaaman naalihatan inni areeka wa qawmaka fi dalalin mubin. kon waajuram mooy Athara. waajuram woowu nag moo ngi ko meññi moom Ibrahim bi waajuram amee juróom-ñaar fukki at ak juróom, 75 sana. bi waajuram amee juróom-ñaar fukki at ak juróom ci la meññi doom jii di Ibrahim alayhi salaam. Ibrahim nag mu ngi gane dëkk bu ñuy wax Baabil la gane àdduna ca dëkk boobee tey mu nga féete ko tey réew mi ñuy wax Iraq ca Saddam Hussein rahimahullah. loolu la borom xam-xamu histoire yi saxal, ñiy jàngat histoire yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. kàngam bu mag bu ñuy wax alxaafis ibnul Asakir loolu la saxal ca téeréem ba muy saxiixam ba. nee na nag yonent yépp alayhimu salaatu wassalaam ki ci gën a nduróog yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam mooy Ibrahim. dafa nduróog moom ci lépp. Ibrahim noonu lan waxe kon ab ganek àddunaam ci wajur wi ko meññi, moo ko meññi bi muy am juróom-ñaar fukki at ak juróom. waaye Ibrahim alayhi salaam mu ngi meññee ko ci dëkk bu ñuy wax Baabil ci Iraq. loolu la ulama u siira saxal ak ulama u taariq.
bokk na ci jagleel yi ko yàlla jagleel moom Ibrahim alayhi salaatu wassalaam xasaa'isam ay particularité am yi nga xam ne yàlla da koo yëkkati jagleel ko wax jiñ sun borom wax ni benn jëmm la ju wuutu mbooloo benn jëmm ju wuutu mbooloo ci pas-pas benn jëmm ju wuutu mbooloo ci pastéef kon benn jëmm mën naa wuutu ay junni nit ba ci ay millions nit benn jëmm pas-pasam ak pastéefam ak yitteem mën naa wuutu mbooloo moomam moo tax feeñ na ci bi ko borom bi seedeel ni kenn la ku wuutu mbooloo inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi anifa walam yakun min al mushrikin kon moom kenn la de waaye nag kenn ku ñuy jàppe mbooloo lu tax yitte ak pas-pas akuk dëggu daa ci wane ni bokk na ci Ibrahim nag jikko yi nga xamante ni ci laa seede ni bokkul ci musrikuun yi du bokkaale katu yàlla ñun ko lan la def ba tax nga ni bokkaale wul mu ni shakiran li anhumihi ijtabaahu wa hadaahu ila sirati mustaqim dafa taqoo di ma sant nekk ab cantaa kon bu may sant moo tax ma génne ko ci géewub yéefar yi nekk ak sant ngoog njariñal cant nekk te dana tax ñu seedeel la ni la doom naa feq doom yéefar doo bokkaale kat waaye bokkaat na ci kon jagleel bu njëkk bi mooy yàlla wane na ni pëstéefam wecce na mbooloo beneen jagleel gi yàlla wane na ni Ibrahim ku mën a matal kóllëre la lu ko waay lebal ci kóllëre dana ko mottali na ngeen ko fasante woon ba dara du ci manqué borom bi ma ngi waxaat ci suurtu najm wa Ibrahima allazi waffa Ibrahim mi nga xamante ni waffa lu mu waxante gor moroomu goram dana ko sàmmonte ba dara du ci rëcc waaye bokk na ci jagleelu sunu maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam bokk na ci jagleelam def gi ko yàlla def mu bokk ci jaamam yi mu gërëm ndax doon na wax ni salaamun ala Ibrahim kadhalika najzil muhsinin waaye innahu min ibadina al muminin Ibrahim ci samay jaam yi ma gëm ci lan bokk kooku tamit seede la gu yàlla seede ca moom waaye mu bokkaat ci jagleel yi ko yàlla jagleel Ibrahim alayhi salaatu wassalaam borom bi da koo nattu mu muñ nattu ba borom bi fal ko ci kanamu mbooloo mi kon nekkate ay nattu bu ko nit muñee palug yàlla moo cay topp wa idi bu talee Ibrahima rabbuhu bi kalimaat fa atammahun qaala inni jaahiluka linnaasi imaama kon yàlla nattu na ko ci kana bi mu ko nattoo mu muñ nattu ya mottali mission ba natt ba mat mu jël ko nag def ko muy njiital mbooloo mépp loolu nag aw déggin la laaj kon wayaatu ku yàlla nattu mu muñ nattu wax muñ ko muñin wu rafet ba nattu wa mat sëkk mu jël ko def ko muy njiitu mbooloo bi kon ndekete buntu natt bu ci nit jaaree ba génn payooram mooy yàlla dana xam ni kon kii ku mata def kilifa la ku mata teg ci kanami mbooloo mu yilif leen bokk na ca nattu ya nag borom xam-xam yi nee nan bokk na ci nattu yee ko yàlla nattoo mooy rendil sa doom jii di Ismaayil alayhi salaam nga gis ne nattu boobu nattu gënu koo rëy mooy yeex a am doom ba am doom ñun la na nga rendi sa doom joojee nga am kon booba nattu na bi mu ko muñee di wéyale ndigalu yàlla ca la yàlla nag xam ni kii lim doon sàkku ci moom ci digganteem ak moom ci dëgër aku kóllëre matal na ko ca la ko daal di taxawal teg ko ci kanamu mbooloo mi mu nekk seenu gidd naka noonu bokk na ci jagleelam yàlla ko tànn ni sama xarit la loolu moom ab jagleel la yàlla xool ci biir jaamam ak ci biir yonente mi nin bare mu jukki ca kenn ni kii saa xarita wattaqada allahu Ibrahima qalila yàlla bokk na ci jagleel yi mu ko jagleel da koo def yonenti ba noppi jëlaati njabootam def leen ay yonent nga Ibrahim li ko dal
néewaana yonent bu mu dal ndax moom da di yonent jur ñaari doomi yonent ba pare amaat sëtub yonent jóge ci sëtub yonent amaat sëtaataat yonent loolu moom bariwut ku ko am ci yonent yi nekk yonent jur yeneen ñaari yonent ba pare am sëtu yonent direct amaat sëtaatu yonent sëtaat muy Ibrahim alayhi salaam yonent la waaye moo jur Ismail alayhi salaam waaye moo jur Ishaq alayhi salaam waaye Ishaq moo jur Yaqub moo jur Yusuf kon borom bi bokk na ci jagleel yi mu ko jagleel jël càllaleeg askanam ñëpp ñu di ay yonent wala la ci ëpp di ay yonent wa ja'alna fi zurriyatihi an-nubuwata wal kitab def naa ci biir njabootam an-nubuwa wal kitab ay yonent di leen jox ay téere ñuy àtte seen jamono. yàlla lim jagleel Ibrahim lu njëkk ñu yegsi ci tabaski gi bokk na ci tànn na ko ni ko la malaaka ya defoon muy fondation Kaaba gi yow yaay maçon bi nga xam ne yow laa ko yëkkatiloo pour mu raser kon malaaka yi ñoo teg fondation Kaaba gi waaye ki ko yëkkati bam raser kuule ko kan la Ibrahim alayhi salaam kan moo nekkoon mënëbëram doomam ji di Ismaïl moo nekkoon mënëbër bi chef de chantier bi nekkoon kan sunu maam Ibrahim alayhi salaam kon loolu ci jagleelu yàlla la ndax yàlla ko jox moom la yàlla di wax suuratul baqara wa is yarfa'u Ibrahimu alqawaid min albayti wa Ismaïl wa is yarfa yëkkati na bâtiment bi Ibrahim moo yëkkati alqawaid poto yi ak bâtiment bi minal bayt waaye bi Ibrahim nekk maçon bi tabax nekk banna bi nga xam ne yab na maçon bi tabax kan moo ko nekkoon musaid kan moo nekkoon mënëbër bi mu ne wa Ismaïl kon wane na ni kon chef de maçon bi mooy Ibrahim waaye mënëbër bi nag mooy Ismaïl doom ja bokk na ci jagleel yi ko yàlla jagleel moom sunu maam Ibrahim alayhi salaam bu ëllëgee yawmal qiyaam mbindeef yi buñ dee dekk yaramu neen la ñuy def waaye tamit tànki neen duñ sol dàll la ñuy def waaye Ibrahim bokk na ci ñi yàlla yi njëkk a jox koddaay yawmal qiyaam buñ génnee ci bàmmeel ñu wodd innakum mahduruun xufaatan xuraatan xuralan daal di jàng daal ciy teg daan ni kama bada'na awwala xalqin nu'idu waaye wa awwalu man yukusa yawmal qiyaama Ibrahim alayhi salaam ki ni njëkk a jox mbalaan mum sàngoo ëllëg yawmal qiyaam sunu maam Ibrahim la hadis bi al imaamul Buxaari moo ko génne ci ak imaamu Muslim ci téeréem ba nga xam ne ci lay lim fadailul anbiya bokk na ci jagleelam yi kon yàlla kon noonu la def Ibrahim alayhi salaam ci jagleel yooyu yu rëy yi waaye bokk na ci jagleel yi yàlla jagleel Ibrahim nag fexe ba histoire dootul fàtteeti Ibrahim mooy saa yu duggetee ci weer wii di weeru sil xijja muy weeru tabaski xel yépp ni yar ci jëmm ji di Ismaïl wala boog jëmm ji di Ibrahim ak doom ja Ismaïl bi nga xamante ni nag yàlla dogal na moom Ibrahim mu yeex a njaboot lool amul njaboot ba mag gi dikk lool ca la ñaan boroomam subhanahu wa ta'ala pour mu may ko doom yàlla teel koo annoncé ni ko dinaa la may doom waaye nag nim doon ñaane yàlla doom rabbi habli min as-salihin yàlla ñaanuma la doom rek de waaye doom ju baax laa soxla kon baat bi gis nga baat bi nim tànne ca tataamu ca moomeelu yàlla ga ni ko rabbi habli min as-salihin maa ngi lay ñaan doom yu baax laa lay ñaan ca sens rek borom bi ni ko kon fa bassarnaahu bi ghulamin alim dinaa la may kon doom ju yeewu alim ju yeewu te sedd
dana yeewu lool waaye dana sedd lool boobu doom laa lay may kon moom teel nañ koo annoncé ni ko da nga am doom waaye ban façon doom bi xulaamin waaye xalim doom ji dana nekk doom ju góor benn ngoog waaye xalim dana yeewu dana sedd lu tax dañuy kon taxaw tuuti seetlu ñaan li nga soxla daa mat di wax li nga bëgg boo dee wax ak yàlla nga wax ko li nga bëgg ndax waxu ko doom rek laa lay ñaan waaye dane ko rabbi hablii waaye minas saalihiin maa ngi lay ñaan nga may ma ay doom yu sell tabaax ndax xam na ni mbaax yàllaa ko yor sell tamit yàllaa ko yor moo tax mu ni ko maa ngi lay ñaan nga may ma njaboot gu sell tabaax yàlla tamit nangu ñaanal nga ba noppi ni ko ki ma lay may nag laa lay teel a annoncé na muy mel fa bassarnaahu bi qulaamin alim Ibrahima nag bin ko annoncé ni ko danan la may doom ca la daal di ñëw nag pour yeggaleel ko soxnaam si ni ko yàlla da nee na dañuy may doom qaalu laa taqaf wa bassaruuhu bi qulaamin alim fee tamit daxaa waxaat ni ko dinaa la may doom joo xam ne alim ku bari xam-xam lay doon intelligent lay doon fii dañu ko woon ku yewwu lay doon fii dañu ko nekk intellectuel lay doon ku am xam-xam lay doon fii moom day nekk intelligent fii nag day nekk intellectuel noonu lan gise kon bi ko yàlla mayee nag ba doom ji toll ci mata yëngu mooy jàng na ba am bac dem université jàng ba diplômé def na master 1 master 2 ba génn def concours ñu jël ko ci benn société ba mu jox ko date ni ko lundi nga xëy si 8h pile signé na contrat ba noppi ba liggéey rek des ci samedi yàlla yónni Jibril ni ko demal neel Ibrahim na rendi Ismaïl moomu di yaakaar bulletin salaire pour wàcce ko ci dépense falamma balaga maahu saaya bi mu tollee ci mata wuutu baayam ci dépense ba xibaar ba ñëwee Ibrahim alayhi salaam gént loolu te ngéntub yonent nag waxyu la mu daal di jug woo doom ji ni ko yaa bunayya inni ara fil manaami anni asba'uka fandur maza taraax foofu na fu am solo la yow sama ndoom ndax yërmande ga gis naa ci nelaw ni daa am ku ma digal ni naa la rendi te saa borooma waaye rek waxu ko rek ni ko nag ci sensé te dal ma rendi la waxul ko sensé tamit ni ko bis sàngam laa lay rendi dani ko kaa ñu diisoo mbir mi ndax mu woyof ndekete kon kilifa di waajur day diisoo ki doom fanzur maza tare xalaatal bu baax a baax ci lii ma la wax xalaat ci ay fan loo ci gis na nga ñëwaat wax ma ko gone gi daal di dem mooy Ismaïl xalaat ci ab diir ba am xalaat bu ko mën a tënkal xelam ni jubu na ak li baayam bëgg a def mu ñëw ni ko man daal bàyyi fa may féete mooy way muñ ye rek boo ma rendee tamit lu métti métti dinaa ko muñ ba duma onk ndax nga mën a wéyale sa ndigalu sa boroom ci ñaari jaamam yi mën a wéyale seen ndigalu seen boroom mooy jaam bii rendi doomam ak doom bi xam jaam la ñu joxe ndigal bàyyi pour mu rendi ko sa tajiduni insha allahu min as-sabirin Ibrahim kon doom ji nangul na ko mottali na kon nisir ba moo tax yàlla ni ko mën a matal kóllëre la wa Ibrahima alladi wafa kon moom borom kóllëre la bi mu demee ne ba tër ko di waaj a rendi la yàlla wuutal nag gàtt bii tey nga xamante ni doomu jàmbur la moom gàtt bi waaye ñun dañ koy tër rendi ko jox ko sunu njaboot ñu xewloo ko allahu akbar gàtt bi doomu jàmbur la bàyyi jàmbur la waaye gétt gën koy jële amaana bana fa doom ak i sët waaye du tee ñu génne ko joxe ci am njëg tër ko rendi jox ko sunuy doom ak sunuy sët loolu nag mbaaxum yàlla ak teral gum teral doomu aadama rek moo ko sabab
waaye làq sa doom jël doomi jàmbur tër yéeme na lool. boobu gàtt nag mbokk yi boobu gàtt nag ci lañuy dugg si nag gàtt boobee ñi war a jëfandikoo te nekk doomu ñuy doom kooku rek a mat a jaamu kooku rek a mat a gëm gàtt boobee nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam joxe na ci ay tegtal bin ko laajee lan la ñuy wattandiku ci gàttub tabaski luñ ci wattandiku ba bu ca nekkee ñu ni munta tabaski bin ko laajee dafa daal di junji ñeenti mbir ni ku bëgg a tabaski na nga ko wattandiku moom jëmmi sart gàtt bi nee na al arjaul bayyinu zalahuha gàtt boo xamante ni dafay soox ba ku ko gis xam ni mu ngi soox ba bu ànd na ki moroomam doxin wa day yeex ndax soox bu muy soox ci tànk ba booba gàtt mëtt tabaski gàtt bi mu ci teg mooy al awraul bayyinu hawaruha gàtt boo xamante ni benn bët bi neexut benn bët bi du gis boobee gàtt tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko fekk ci gàtt mëtt tabaski ba ko fa wal maridatul bayyina maraduha beneen gàtt bi mooy gàtt bu feebar ba wér ping ni kii daa feebar mel ni daa ràmm ami góom booba gàtt kon feebar ga mu feebar ba fës booba feebar dana tax gàtt boobee mëtt tabaski wala ajfa ullati la tunqa ak gàtt boo xamante ni dafa lompañ mooy dafa tuuti lool ba yaxee feeñ ndaxuk yooyaay ku seet graisse ca moom doo ko ca gis ñeenti ayib yi day tax gàtt ba dootul mën a tabaski mooy soox bu wér bu ñëpp xam bët bu neexadi benn bët bu dul gis ak gàtt bu feebar ba feebar ga fës ak gàtt bu lompañ ba daray graisse nekkul ca moom loolu nag mooy gàtt boo xam ne boo fekkee ñeenti ayib yi benn rek mëtt tabaski mu mat a ràññee nag mu des nag yeneen ayib yoo xamante ni boo ko fekkee ci gàtt bi mën naa tabaski bu fi sësee mën naa tabaski bu fi sësee waaye bu nu amee beneen gàtt nag moo ñu gënal kon ñaari mat a ràññee la ayib yoo xamante ni fu ñu ko fekkee ci gàtt bi mënta tabaski ak ayib boo xamante boo ko fekkee ci gàtt bi mat naa tabaski waaye bu nu amoon beneen nag bu amul ayib moo ñu gënal muy al makruhat al uyubul